benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi bisimila ci xibaar yi dégg njëloor gi asalaamaaleykum. Papa Ngagne Ndiaye. li ci gën a fës lim bi ñu ne mooy doomu Sénégal ya nekk ca frontière Espagne ba wala ñu tàbbi sax Espagne foofa kilifa gi ñu dénk doomi Sénégal yay dund bitim réew indi na ci ay leeral mooy Sarr di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi tey ji àjjuma la ñu amal taxawaay bi ñu tuddee jekkali na fi ndox mi jógee lu toll ci 2 junni kër yu ndox mi ma doon fii ci Ndakaaru génne nañu leen ca. pharmacie francophone atum 2020 doomu Sénégal bii di professeur Daouda Ndiaye jël na ndam li at maladi dikk ci la ñu ko fas yéene jébbal raaya gi ràññee ak xarañam ci wàllu liggéeyam xibaar yi bitim réew Georges Déthié Diop lañ ci fas yéene àndal Georges maa ngi lay nuyu lu ci gën a fës. maa ngi lay fay Papa Ngagne Ndiaye daañu dem ba ca Guinée foofee ab mutinerie moo am ca camp militaire bu Kindia bu 4 heures jotee la woon commandant bi jiite camp bi dañ ko faat. jamono jooju campagne électorale ci présidentielle bi fas yéene am dimanche di jeex tey tension moo fës ca Conakry ca Côte d'Ivoire moom campagne électorale bi door na démb Henri Konan Bédié ak Pascal Affi-N'Guessan ñoom dañoo woote boycottu processus électoral ba ca France lu jëm ci financement libyen Nicolas Sarkozy dañ ko inculpé liñ koy toppee moo di association de malfaiteurs président français ba woon dañ ko mettre en examen. Georges ñu ngi lay jox rendez-vous ci diir bu gàtt nga dikk yaatalal ñu ko ñu dikk daal ci lu gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi fas yéene ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne maa ngi lay nuyu Cheikh Tidiane lu ci gën a fës. maa ngi lay fay Papa Ngagne Ndiaye wàllu football danañ ko daal di waxtaanee daal di gëstu jaraaf bu Dakar mi nga xamante ne bokk na ci équipe yi teewal Sénégal ci compétition africaine yi ñoom it nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax am nañ sax ay recrues yu bees yi nga xamante ne daal ñu daal dinañ leen indi ñu daal di renforcer seen équipe bu loolu weesoo yi tamit ca biti réew dañ daal di waxtaanee championnat bu France tey jii ci ngoon dañ daal di door li nga xamante ne moo di seen 6e journée Paris Saint-Germain nag moom dina sóobu ci jogante yi noonu itam ren bu Mbaye Niang ak ki nga xamante ne moo di Alfred Gomis waaye ñoom ñaar ñëpp duñu ko teewee la ko war la moo di kenn ki gaañu la ka des nag moom di Mbaye Niang jàpp leen ni lu tax jëluñu ko moo di jamono gi dafa bëggoon jóge ci équipe ba waaye mujjut a antu ba tax na dañ koy bàyyi mu daal di noppalu fi lekk ci kanam. jërëjëf Cheikh Tidiane ñu lay jox daje ci diir bu gàtt nga dikk yaatal xibaar yi tàggat yaram yi. lu aju ci xibaar yi gannaaw xibaar yi tàggat yaram yi lu aju ci yéenekaay nañ ci fas yéene ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon lu jëm ci gis-gis ñuy waxtaane ponk bi tuggee ci conseil économique ak social ñu war a xool nag tolluwaayu kër docteur yi ci réew mi yéene boobu tukkee ci conseil économique ak social naka la ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi gisee ponk boobee la ñuy waxtaane ci jeexitalu xibaar yi lay doon incha allah. Papa Ngagne Ndiaye. Gendarmerie bu Kébémer teg nañu ñu fas yéene woon duggaati ci gaal yi wutali Barça mbaa Barsax muy mbëkk mi ubbeek na foofa ca Lompoul nag ci genn gaal foofee lañu leen tegee loxo seenu lim nag kenn xamagu ko waaye ñi ngi ciy def enquête ci wàllu woowu am na ay leeral yoo xam ni tukkee na ci secrétaire d'État bu sénégalais yi dund ca bitim réew moom Moïse Sarr nag tontu na présidente bu association Jàppo moom Awa Sène xamle ni lu toll ci junni ci ay doomu Sénégal egg nañu foofa ci Espagne loolu nag indi na ci ay leeral moom Moïse Sarr dañuy daal di teewlu ay kàddoom ak Seydou Nourou Ba. li ñu am comme information officielle yoo xam ne autorité espagnole ñoo ko joxe mooy am na 2 semaines yoo xam ne am na 1277 migrants yoo xam ne ñëw nañ ci côte espagnol yi maanaam les îles Canaries mais nag migrants yooyu nekkuñu kese ay sénégalais mun nañu ne toute nationalité confondue am na ay naar am na yeneen xeet yoo xam ne ay africain la nit ku ñuul lañ mais duñu ay sénégalais donc moo tax ma ne la ku ci addu moom na nga def lépp ba am information yu baax parce que c'est une question qui est très sérieuse te booy wax aussi je pense que war nga xaar ba am information yoo xam ne officiels yi ñoo ko joxe mais nit mën na ñëw ñu ne que waa sénégalais la wala malien la wala gambien la alors que boo ko xoolee mu ngi nekk burkinabé wala côte ivoirien donc mu nekk ivoirien donc loolu je pense que ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel parce que question ba dafa nekk question bu sensible dafa nekk question boo xam ne aussi ku ci bëgg a wax rek yaakaar naa ne war nga ko def mais boo koy def aussi na nga ci xam dara wala boo ci xamee dara wala boo ci xamul dara aussi nga xaar ba am chiffre officiel yi nga doog ci àddu bu baax a baax. ku wax jëgaani wax chômage loolu nag dafa yemoo ak bureau international bu travail muy BIT ñoom nag xam le ni réew mii di Sénégal lu jëm ci chômage bi daanaka am na fi xejj na fi lool ndax mën nañu wax ni téeméer boo jël ñeent fukk yi ak juróom-ñett dañuy some loolu nag lan moo ko waral te muy wéy ba tey di nekk ci biir réew mi am na ci reportage bu ci Salimata Aw def ñu teewlu ko.
kon mu mel ni dinañu ci dellusiwaat ci reportage yu Salimata Aw boobu lu jëm ci opération Fendi ni ñu ko waxee Fendi kon gouverneur bu Ndakaaru tey ji nag ci àjjuma ji ci la ko daal di tàmbali opération jekkali lañ ko tuddee ñu ci janoo ak taskatu xibaar yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñoom def nañ ko ci jàpp nañ lu toll ci 2 téeméeri kër génne nañu leen ci ndox mi lu bari daanaka ci am ndox jëlee nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy askan wi doon loru ci diirub nag fukki fan ci la ñu amal boobee liggéey dañ ciy déglu gouverneur bu Dakar Hassana Sall am na ci lu mu ci dénk Nafissatou Sylla ñu teewlu ko. lieu yi nga xam ne libéré nañ ko ci wàllu ay kër toll na ci 2 junni ak téeméer ak fukk ak juróom-benn. lieu de culte yi mooy 27 écoles yi def donc 15 sapeur pompier jàppale nañu population yi nga xam ne ñoo tëju woon fi ndox bi amee dugal leen ci ay canaux di leen jàllale ñooñu bi ñu defee le point toll nañ ci 1792 joxe nañ ci lu nga xam ni dépassé na 1 milliard. semaine bële passé ñu ngi tolloon loolu mën naa leen ko wax parce que ñu ngi tolloon ci ay 800 millions pour un peu plus de 4000 familles mais entre temps évolué na ba romb na 1 milliard donc effort yu rëy la yu nga xam ne état bi def na ko. normalement balaa ñuy ubbi sax dinañ def CRD rentrée ñu expliquer ñëpp li nga xam ne moom la ñu préparé pour la rentrée. mais wàllu opération Fendi bi dafa am loo nga xam ne lu spécial la lu ñu jagleel écoles yi actuellement. dinañu xaar dinañ ci jot lu toll ci 200 charge ay camion suuf yi nga xam ni dinañ ko dugal ci région bu Dakar ñooñu bu ñu ñëwee ñoom ñooy remblayer écoles yi am jafe-jafe yi ak les sites yi nga xam ni actuellement également des na ndox ba léegi ñu war a fa indi suuf. ensuite opération bi nga xam ni pour saupoudrage la désinfection désinsectisation également dinañ ci tegleel pàcc bu am solo lii nga xam ni moom mooy établissement scolaire yi ak waa service ndax ñoom déjà def nañ seen plan d'opération fi mu toll nii moyens yi teg nañ ko seen loxo poudre bi liquide bi li ci des mooy jël seen matériel parce que président jox leen matériel bu doy ñu dugg ci dëkk bi pomper sécuriser population bi. junjoon nañ ko léegi mu nekk reportage bu Salimata Aw amal ci chômage ci Sénégal bureau international bu travail di BIT ñoom jàpp nañ ñi téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom-ñett ña ngay some loolu nag ñu gis ni lu xejj la ci biir réew mi te ndaw ñi ñoo ci gën a amee ay jafe-jafe lan moo ko waral te saafara mënu ci am ba tey reportage Salimata Aw. toog ci buntu këram di xaar bus bi ko nar a yóbbu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Abdourahmane di addu ci lu jëm ci ñàkku xëyu ndaw yi mu ni lu yàgg la ci Sénégal te nguur gi la mu diggee woon defu ci dara. la war a demee gis nañu tey essence yi nii même un diplômé mu am na problème liggéey donc secteur privé bi nu mu demee dafa doy waar en plus tamit yow am diplômé mënoo liggéey ñi nga xam ne tamit dañoo nekk secteur informel bi dañuy góorgóorlu rek donc ça devient un problème boo xam ne dafay doy waar trop te ñuy wax ni tamit bu fekkoon état du Sénégal mu ngi jàppale ñi nga xam ne tey dañuy entreprendre ñi leen di financer di leen jox xaar waxuñu nag affaire clientélisme politique. ñi amut xëy dañ leen war a boole defar leen benn GIE ngir jéem leen a dimbali wante nañ ko jox ONG yi Aliou moo xalaatee nu nu mel. xale yu am liggéey il faut ONG yi maanaam organisation yoo xam ne bokkuñu ci gouvernement ak ñoo xam ne ñu dañu am ay société ñu war leen regrouper ci ay maanaam ay groupe wala GIE wala association comme ça ñu jox leen projet yooyu ñu mën leen toppatoo comme ça ñu wàññi li ñuy demee parce que kenn mu leen baare. muy jaay masque Salif ni njàngam da koo arrêté ndax amul wooni moyen wante lu jëm ci wàllum avenir am xëy bu normal yaakaaru ko sax. góor gi moom li mu war a def moom bëri na daal bëri na. waaye si loolu tamit ba léegi mën na nekk de mu comme ça pour mu créer ay entreprise affaire yooyu noonu pour xale yi nga xamante ne bii amuñu moyen pour liggéey mu jàppale leen si côté boobu quoi. xëyug ndaw yi dafa war a nekk ci priorité gouvernement bi bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu waxal nguur gi dafa war def kéem kattanam ngir sowe xale yooyu le ndax ñooy awaniiru dëkk bi. jërëjëf Salimata Aw ñu wax ci jafe-jafe yi nga xam ni dëkk bale di Déby Tiguet ca Ndar ñi ngi koy dund ñoom nag weer ngi nii ndox la ñu amul château d'eau ba fa nekkoon moo paan askan wa fay yeewoo itam am jafe-jafe yu tar di sàkku itam ñu gaawe leen ci ndimbal Mouhamed Nabi Silla. weer gannaaw ba ñu toogee ci dëkk yi di Déby Tiguet askan wi amuñu ndox
courant bi dog lii indi jafe-jafe ci seen nekkin Cheikh Kane moo di président comité suivi inondation ci bërëb bile. dëkk boo xamante ni wax dëgg yàlla ndox amu fi courant amu soo demee naan ndox ca dex ga ngay dem di dogal ay lalañ ak nangam te surtout lu tax mu gën metti sax ci dex gi drainage bi nga xamante ni si fa la drainage tool yi di drainer même pas 500 mètres di fleuve ak dëkk bi ay yenn nit ñi ñu ngi dëkk ci ay tente ñenn ñi ñu ngi dëkk ci ak dëkk seeni bokk ci yenn néeg yi des yi. jafe-jafe courant bi indi gàllankoor ci wàllub ndox mi ci wàllub wér-gu-yaram bi ba ci sax denc garab yi ñoom ñuy wéy di joxañ baaraam ndox mi ñu tijji mu jaar ci parc bi ba tax na ñu bëgg ñu taxawal leen digue de protection Cheikh Kane firndeel ko. booy bëggee faju Jakarta ngay jël ndax oto amul fu mu jaar pour dem débi dem Ross Béthio wala nga jël saret jigéen ñaa ngi accouché ci biir parc bi amuñu fu ñu jaar pour dem dispensaire ke waxatuñu waxam gisatuñu lu ñu faj wala kenn du fa demati di faju ndax amul courant amul ndox amul dara ngal la ñuy ñëw dimbalinu premièrement le parc du Djoudj a été créé en 1971 dëkk yi c'était plus de 1600 ña ngi fi kon nañ ñëw defal nu benn digue de protection boo xamante ni si ndoxum parc bi lu mu mën a ñëw dootul duggati ci biir dëkk yi te ñuy ñëw na wax dëgg yàlla defal ndàmpaay ñi nga xamante ni si seen i néeg yi yàqu nañ ak néeg yi nga xamante ni mënatuñu dundate 20 ans te duñu daanu. gàllankoor bu ñu am ci bërëb bi mu jaaxal leen lool noppi goo xam ni kilifa yi jot nañ ko def ba tax na ñu tëgg seen gémmiñ di laaj wàllu ci kilifa yi RFM ci Ndar Géej Mohamed Nabi Sila. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. mbas mi tey àjjuma ci bilang bi benn nit ñàkk ci bakkanam lu toll ci benn cas importé lañ ci am fukk ak ñeenti cas yi mi ngi bàyyi ko ci wàllu li nga xam ni moom mooy ñu joggi doomu jàngoro bi juróom ñoom ñooy cas contact yi ci Covid 19 bi nag ñaar fukk ñoom ñoo am contamination bi leeral dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye. ci junni ak juróom-ñett fukk ak ñeenti test yi ñu def ñaar fukk ñoo ci positif yooyu am nañ ci juróomi cas contact mooy ñi jot ci doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore feebar bi am nañ ci benn cas bu jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass am nañ ci fukki ak ñeent cas communautaire mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll ñooñu nag seen lim nii la tëddee Tivaouane am na ci ñett Dakar Plateau am ci ñaar Almadi am benn Jaxaay am benn Kaolack am benn Mermoz am benn Parcelles Assainies am benn Popenguine am benn Rufisque am benn Thiès am benn ak Ziguinchor am benn juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee juróom benn malade ñu nga réanimation benn malade ñàkk na bakkanam ba su démb alxames fukki fan ak juróom ci weeru octobre mi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wëññi na fukki junni ak juróom ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñu fukki junni ak ñett ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent wér nañ si ñett téeméer ak fukk ak juróom-ñaar ñàkk seen bakkan mu des junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. ci mbas mi la ñuy des ba tey bàyyi ko fii ci Ndakaaru wutali ci Tambacounda foofa nag bërëb ba ñuy faje ñi amee jàngoro ji ONG bi di PAT dimbalee na leen benn lal boo xam ni ci wàllu Sowétas la jëm muy réanimation ñaar fukki million lañ ko jëndee ci jamono joo xam ni sax Tambacounda l'hôpital ba wàllu oxygène dañ ko fa doon jooy Moussa Oumar Gueye. waa collectivité Pulaar ni ànduñu nag ci kàddu yu Aliou Dembourou Sow daal di kon dinañu dellusiwaat ci kàddu yi tukkee ci suñu nattaango boobu di Baye di Moussa Oumar Gueye ca Tambacounda fileek muy jàppandi ci fàttali rek foofa ca Tamba am na ndimbal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ONG bi di PAT mu dimbalee leen nag benn lalu réanimation muy lalu Sowétas ci jamono joo xam ni xam ngeen ni fan yëpp lu aju ci wàllu oxygène moom la askan wa foofee doon jànkonteel dinañ ci dellusiwaat ci kon élément bi jàppandi na Moussa Oumar Gueye ñu teewlu ko. kon hôpital régional bu Tambacounda ñu daal leen indil benn ndimbal bu toll ci ñaar fukki million ci suñuy koppar mu aju ci benn lit de réanimation boo xam ne daal bu fekkente ni jëfandikoo nañ ko dana dolleeku ci benn cundung bi nga xam ne moo nekkoon ci hôpital régional bu Tambacounda ba ci bërëb bi nga xam ne sax dañ fay toppatoowee ñu ànd ak feebaru mbas mi ku ci demoon ba nga nekk ci cas bu grave
li la doon jàppale ci jamono jooju benn lal kott la woon léegi nag ONG bu PAF daal di indi beneen lal Aminatou Sarr moo jiite ONG PAF. ñu xalaat ne investissement boobu non seulement dina ñëw ci Covid bi waaye tamit dinañ ko mën nañ ci sokkandiku si yeneen feebar yu mën a ñëw ci Tambacounda muy benn investissement boo xam ne moom la ñuy wax pérenne parce que day des fii lu nga xam ne dinañ ko utiliser tey ak ëllëg donc muy liggéey bu nga xam ne amoon na solo ñun ñu def ko Fondation Bayer ànd seeg ñun parce que xam nañ ne suñu hôpitaux yi soxla nañu lu bëri comme luñ koy waxee état bi mënul def lépp ku nekk bu si dugalee sa loxo yaakaar nañu ne dinañ améliorer plateau technique yi ñuy wax pour que bépp doomu Sénégal fu mu mënti nekk mu mën a am sañ-sañ ne man sama wérgu yaram yittewoo nañ ko. kii di docteur Coly waaye itam ba tey kii di Alex ñoom daal wane nañu seen mbégte ci li nga xam ne tey ji indil nañ leen ko ci ndimbal mu bokk ci li nga xam ni dana yëkkati plateau technique bu hôpital régional bu Tambacounda nekk dëkk selewa yoon boo xam ni dafa ibbeeku ci yeneen réew fii ci Afrique sowu-jant Moussa Omar Gueye Tambacounda rajo Futur Média. Moussa Omar Gueye jërëjëf ci wàllu pàcc ak docteur la ñuy des ba tey ndax professeur Daouda Ndiaye jël na ndam li ci lu aju ci pharmacie francophone 2020 moom nag raaya googu déwén lañ ko fas yéene jébbal muy raaya guy ràññee xereñam ci liggéey bi nga xam ni daf koy def rafetlu nag moom ndam loolu professeur Daouda Ndiaye dañu déglu ay kàddoom Seydou Nourou Ba moo ko indi. tey nag Europe muy ñëpp muy France fu mu mënti doon tey xam nañ ne tey ñu nekk te en tout cas même buñ ko xamoon tey gën nañ ko dëggal te suñu liggéey suñu jàngale suñu recherche tey bokk nañu changé àdduna ñu impacté en ci wàllu wér-gu-yaram donc loolu sant yàlla la sant ñëpp ñu nga xam ne jàngal nañ ñi nga xam ne amuñu chance am ko comme ñun mais ñu xam ne du sama prix ñëpp ñu nga xam ne ànd na woon liggéey ay at am nañu yoon di jàngale at ñuy jàngale également ñoo xam ne tey ñooñu def ñu nekk tey ñi ñu jiite ci wàllu santé ci wàllu àdduna ñoo ñu ko nangul donc ñu ngi sant yàlla di xam ne tam bunt yi tey ubbi ko ne parce que raaya la ku nekk ci àdduna da ngay xaar xam yàlla mooy la raaya bu mag mais raaya la boo xam ne tey xam nañ am nañu raaya tey wàllu faj parce que xam nga pharmacie moom boo ko tuddee mooy garab yeeg mooy diagnostic beeg mooy paraclinique bi mooy lépp luy wàllu ci santé publique donc tey buñ demee ba doomu Afrique doomu Sénégal ñu ne la yaa ko yow yaay prix francophone ci dëkk francophone yëpp ci àdduna loolu moom mooy tey ñu lépp lu ñu liggéey li ñuy def tey tubaab yi tey nangul nañu ko te xam nañ ne donc tey am na njeexital ci li ci wàllu santé ci wàllu wér-gu-yaram. professeur Daouda Ndiaye ci fàttali moom mooy chef bu service parasitologie ak mycologie ci faculté bu médecine ci pharmacie ba nekk ca université Cheikh Anta Diop. ñu dem ca Kédougou foofu nag ñi nga xam ñooy kilifa yi di autorité administrative yi ñoom fas yéene nañu xool nag station essence yi ni nga xam ne noonu la fa jëlaa ñëwee te ñu teg ko ci yoon fexe ba mu nekk loo xam ni dafay tegu ci yoon waxtaan wi nag sumb nañ ko fas yéene ko seq ak ñi nga xam ne ñooy njiitu station yi ak ñi di takk der yi foofe dañ ciy ànd ak suñu correspondant ba nekk foofa ca Kédougou di Ibrahima Jabaxate. bari waayu station service yi doon na lu autorité yi bàyyi xel bu baax a baax fii ci diwaanu Kédougou ñàkk wormal digle yi ci karange gi ñàkkum tamit plan de gestion déchets yi doon na lu kuréel bu yëngatu ci wàllu environnement nemmeeku ci station yi bari fii ci diwaanu Kédougou moo waral sax autorité administrative yi ñaax gérant yi ñu gën a bàyyi xel ci karange gi Sayer Ndaw mooy gouverneur région bu Kédougou. ndaje woote waxtaan parce que gis nga ñun suñu cër mooy ku teg wàcc yoon ñu teg la ci yoon ni ñuy tegee nit ci yoon nag moom mën na nekk fànn yu ne mais damay faral di wax ne bu ñu gaaw di caw yar bi parce que dafa juum parce que kii jëf-jëf joo xam ne yoon da koy tere mën a nekk d'abord bu njëkk xëy na xamul suñu cër ñun mooy xamal ko bu ñu ko xamalee mu ñëw defaat la ñuy tere dañuy jàpp ne noonu doonte xamoon na mais mën naa mu fàtte ñu fàttali ko waaw ñetteelu yoon ba nag bu jëf ja amaatee nag foofu dañ naan moo ko tey ñu teg ci ko am la yoon santaane moo pour mu mën a koo bañatee defal. initiative bi ni mel mun na dooleel sécurité civile bi pour ñu gën a mën a gérer station service yi ñi nga xam ne ñu ngi gën di bëri fii ci diwaanu Kédougou Ibrahima Jabaxate Kédougou RFM. jërëjëf Ibrahima Jabaxate ñu dellu si fii ci Ndakaaru wax ci wàllu politique ñi nga xam ne nag ñooy waa parti démocratique Sénégal taxaw ci seen njaayum carte ak yeesal seen bànqaas si parti bi ci jamono boo xam ni ñu bari ñoo xam ne kàngam lañu ci PDS daanaka rocceeku nañ ci boobee parti lan lañ mën a xaar nag ci PDS jàpp nañ ni PDS new look la maanaam PDS bu bees ci kàddu yoo xam ni Mayoro Faye moom moo ko dénk Mohamed Ali Mouba ñu déglu ko. le parti démocratique sénégalais dafay def ndaje mu mag tey boo xam ne cérémonie de lancement des opérations de vente de placement des cartes
jëm ci nan la ñuy def ba renouveler structure de base loolu nag dafa doon comme ni ma la ko waxee moment bu am solo ci sunu dundu parti muy le parti démocratique sénégalais ginnaaw bi nga xamee ne notre secrétaire général national maître Abdoulaye Wade dafa génnee bataaxal wax ne activités yi suspendroon def na levée partielle bi ñu defee looloog léegi li jiitu ci acte yu posé mooy njaayum carte mi nga xam ne dañ ko doon waaj a tàmbali moom la ñu lancé gannaaw buñ koy lancé président jaare ko ci secrétaire national chargé des structures ak des mouvements de soutien dana présider moom le secrétaire national li nga xam ne mooy la commission nationale de placement de vente des cartes loolu nag dafay doon ay moment yu am solo ci wàllu parti bi di dundaat ci wàllu animation parti bi ci wàllu remobilisation parti bi jëm ci militante sympathisant ak membre mouvement de soutien à Karim Wade yépp yi nga xam ne bëgg nañu jënd carte ñu jënd carte terewul itam buñ ca noppee ñu xool nan la ñuy def ba renouveler structure de base yi pour permettre ñi bëgg a dugg ci parti bi ñëpp dugg ci parti bi ñu bëgg a am carte kenn ku ci wut baat aussi mën a am baat boobu loolu nag daañu ko def de façon transparente dans la démocratie bu ko defee le calendrier ak programme bi déployé wu pour jëm ci biir réew mi ak bitim réew. RFM bitim réew. lu aju ci xibaar yi bitim réew yi Georges Déthié Diop dañ koy tàmbalee ca Guinée présidentielle ba nag ñu nas ko fa lu aju ci campagne électorale bi tey ji ci àjjuma la fas yéene jeex. bu minuit jotee lay doon élection bi fas yéene am dimanche gi ñu dëgmal loolee tax sax dañuy dem ca Conakry pour xool naka la mbir mi tëddee foofu laataa ñu egg ca élection présidentielle ba sunu ndaw lañ fa yebal Barthélémy Ngom Barthélémy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Georges Déthié Diop di la dalal fii ci Guinée Conakry. waaw Conakry googee sax naka la mbir ma demee foofu tension am na fa. effectivement ni nga ko waxee li ñu njëkk a wax moo di daanaka centre ville bi militaires yi ñoo koy contrôler fi mu ne nii dugg centre ville bu Guinée lu compliqué la. am na ñoo xamante ni sax dañoo mujj wëññeeku. ndaxte militaires yi may ñu leen ñu dugg si loolu lépp ne ne. bari na loo nga xamante ne leerul ci gëtu askan wi ci ni élection bi di demee ni ki dimanche kii di ñëw Guinée mu ngi ci tension wax nga ko léegi donte sax guinéens yi ñu ngi wéy di continuer di dox seen i activité waaye da ngay gis ci seen i kanam ne dañoo xaw a jaaxle te ñu ci ëpp ci ñoom ci ñi ñu waxtaanal dëggal nañu ko nee nañu daal dañoo jaaxle ndax xamuñu dimanche nu muy demee. mu di loo nga xamante ne nag jaaxal na leen di situation boo xamante ni mu ngi tukkee ci candidature président sortant bi di Alpha Condé gannaaw ba mu ne dafay doon candidat ngir am beneen ab mandat bi mooy doon ñetteel bi jaaree ko ci ab référendum boo nga xamante ni amoon na fi référendum boobu coow li ci tukkee yépp gis nañu ko ñi gën a yenu xeex bi nag di waa FNDC di Front National pour la Défense de la Constitution ak ñi nga xamante ni ci société civile bu Guinée la ñu bokk Alpha Condé moom ci jëmi boppam tey ci ngoon ñu ngi koy xaarandi ci Conakry ci stade bu 28 septembre mu war fa nag tëjee campagne am ki nga xamante ni moom mooy principal adversaire am di Cellou Dalein Diallo moom démb mu ngi woon fii ci mbedd Conakry yi jógee Labé ga mu fekk baax nga xamante ne digganteem ak Conakry mu ngi toll ci ay fukki kilomètres ba mu yegsee fii ci Conakry également fekk juste ñu nit ñu yegg si aéroport bu Conakry gis nañu ful bu bari bi nga xamante ne topp nañ ko daanaka mbedd yi yëpp foo tourné dajeek cortège loolu tax artères yu bëri fii ci centre ville bi dañoo bloqué wu woon ay pancarte ay banderole ak ay t-shirt yu nga xamante ni effigie candidats yi lañ ci def daanaka moom ngay gis ci mbeddu Guinée yi candidats yi 12 lañu ci gàttal daal jàpp leen ne moom mooy situation bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci Guinée waaye jàpp leen ne ñeent seen xel dafa teey ci élection bi ñu war a amal dimanche yi ñu dëgmal. mu nekkoon Georges Barthélémy Ngom fii ci Conakry ngir RFM. jërëjëf Barthélémy Ngom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu foofu sax ci wàllu politique bokk ci itam ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci société civile ba am na kenn nga xamante ne seq nga ak moom waxtaan muy wuyoo Dansa Kourouma moom daal xelam tey na ci njeexitalug élection présidentielle boobee fas yéene am ci dimanche gi ñu dëgmal moom li ko gën a yitteel nag moo di ñu def lépp ba préserver démocratie foofu ca Guinée Conakry ca Guinée googee sax fa nga xamante ne moo di ca camp bu Kindian ab mutinerie moo fa am tey ci suba camp militaire ba ay yëngu-yëngu ñoo fa amoon tax sax ba ñu faat ki nga xamante ne mooy commandant bi jiite boobee camp militaire ca Kindian mbir maa ngi xew nag tey ci suba Pape Ngagne bi 4 heures du matin jotee.
dañuy dem ca Côte d'Ivoire ñoom seen campagne électorale ñoom ubbi nañ ko ni ki démb ci élection yi ñu fas yéene amal fanweeri fan ak benn ci octobre. campagne bi démb la woon bés bu njëkk yëngu-yëngu yi nag bëri wuñ woon démb ndax Alassane Ouattara xëy na li mu def moo di jox ay feuille de route ñi nga xamante ne ñoo di directeur régionaux de campagne yi candidat yi nga xamante ne ñoo di Pascal Affi N'Guessan ak Henri Konan Bédié ñoom dañoo daje def ab point de presse janook taskatu xibaar yi lañ fa yëkki ni kaddu nag moo di ñu def ab boycott actif li nga xamante ne moo di scrutin bi Pascal Affi N'Guessan ak Henri Konan Bédié woo seeni militant ñu du muyu li nga xamante ne moo di processus électoral bi tey ci suba sax am na ndaje bi nga xamante ne Pascal Affi N'Guessan moom mu ngi ko doon amal daañ ci dellusiwaat ak sunu ndaw foofu ca Abidjan di Gobia Iyabi. bu ñu jógee ci Afrique dañuy daal dem ca France Nicolas Sarkozy mel na ni financement yu Libye mi ngi koy topp ba tey. Nicolas Sarkozy dañ ko mettre en examen maanaam inculpé ko ñeenteelu yoon bi paa nag association de malfaiteurs la loolee gën a tàggatembeel situation judiciaire am ndax fas yéene nañ ko layool ñaari yoon ci fan yu dëgmal ci ab tribunal correctionnel Papa Ngagne. jërëjëf Georges Déthié Diop ci àttaloog xibaari bitim réew yi ñu dikk dal ci tàggat yaram fas yéene ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne Cheikh Tidiane dañ koy tàmbale ak football mu mel ni jaraaf nag am na ay ambition ci saison bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. waaw ñoom seen ambition moo di fexe ba am ndam ci li nga xamante daal moom la ñuy yëngu moo di championnat bi ak itam compétition africaine yi ndax bokk nañ ci club yi nga xamante ne ñooy teewal Sénégal ci des compétitions ni ki deren ñoom nag ci yoon googule sax dañoo daal di renforcer seen équipe daal di si boole yeneen jour ñoo de sexo de jàmm. bu fekkee yeneen club yi ñi ngay waajal lii di saison gi di ñëw jaraaf moom daf ci boole ta lii di coupe CAF équipe bi nag jamono ji mi ngi ci wàccaay bu ñu sukkandikoo ci calendrier tàggat di Malick Daf. wàccaay bi commencé nañ ko depuis ñetti semaine bon peut-être li mooy suñu troisième semaine bi ñuy tudd macha allah fii daal macha allah sant yàlla on touche du bois lépp ngi jaar yoon xale yi vraiment wane nañu Pastef wane nañu bëgg-bëgg wane nañu vraiment fulu si li ñu def. ci noonee nag jaraaf am na ay joueurs yu yees yu bëri yoo xamante ni woo na leen ci effectif am bu ñu sukkandikoo nag ci Malick Dafa juróom-ñetti joueurs yu yees yooyu le am na lu bëri loo xamante ni dañ ko mën a indil équipe bi. bu ñu ko xoolee il y a 2 ans demoon nañu Afrique après ñu reste ko de justesse moo tax dañu xalaatoon ne bu ñuy dem Afrique bi ba dinañ gën a yokk doole te am laay comme ça bu ñuy dem ñu dem ak force quoi loolu moo tax xale yi ñu jël leen xool vision leen xool leen moo tax ñu dem jël leen ñoom ren par rapport ak li nga xam ne manqué nañu quoi ñu am yaakaar ak njott rek ñu jël jiwuñu ci choix yi te incha allah am nañu yaakaar ak njott gu rafet ni incha allah lépp ñu xaar ci ñoom dinañu ko indil. entraîneur clubu Médina bi nag rax ci dolli ni Jaraaf dina def kéem kattanam ba yóbbu fu sori drapeau national bi rawatina ci compétition coupe CAF gile. nit nag booy dem di voyage chaque jour di jouer ci yenn niveau bi yàggee di nga am métier wala di nga am tuuti loo xamante ne di nga ci am njàngat te loolu dañuy ñaan yàlla mu servir ñu mu yokk ñu incha allah ci kattanu yàlla am nañ jot ak rafet pour ñu yàlla dimbale incha allah te dañu def ñu bañ am benn gaañu vraiment incha allah yàlla mën nañu defal jàmm fi ñu bëgg a yegg yàlla suñu borom mu yeggee la ñu fa incha allah. gannaaw ba mu yóbboo Port ak Jaraafa ci Ligue africaine des clubs champions bii nag moo nar a doon guleeta ci coupe CAF Malick Daf di ci ànd ak Jaraafa mu di ab mission goo xamante ni moom technicien bi yéen a cee def kéem kattanam ba lam ciy wut mu antu. Soda Thiam mbir moom nga xamante ni waa Jaraaf ñu ngi koy yootu maanaam Ligue africaine des clubs champions ni ki ëllëg la ñoo fas yéene dooraat jongante yi ak demi-finale aller yi di ñaari jongante yi nga xamante ni daal dana boole doomu Maroc ak doomu Égypte bu njëkk ba ëllëg samedi diggante Wydad Athletic Club bu Casablanca ak Al Ahli bu Égypte ba ca des nag dimanche diggante Raja bu Casablanca ak Zamalek bu Égypte final gi les compétitions nañ ko fas yéene amal juróom-benn fan ci weeru novembre Papa Gaye. ca bitim réew la ñu jëm ak championnat européen ñoom nag fi mu nekk nii fas yéene nañu ubbi seen i bunt. waaw gannaaw ba ñu bëree di ab trêve international dañuy sóobuwaat ci jogante yi tombeek 6e journée bu championnat bu France ni ki tey jii jàpp leen ni ci bu 17h jotee diggante Rennes lay daal di doon ak Dijon. ren nag foofu la Alfred Gomis nekk di seen góol bu bees moom du ko teewee ndax gaañu bu ko tëral jógewoon itam ca Dijon Mbaye Niang moom itam du ca bokk ndax la ko waral moo di moom bokkoon na ci mbébétam jóge ci ren wutali Saint-Étienne waaye yëf yi mujj antu gannaaw ba mu dellu see nag fekk na ni place am ñeneen ñu ko jël ba tax ni fi mu toll ni entraîneur am la mu xam ne moo di foo rek mu ñafewaat ngir daal di jëlaat place de titulaire am Paris Saint-Germain tey yi ci ngoon 19h diggante mag Nîmes lay daal di doon Bordeaux 9e moom ëllëg dana tase ak ñi di waa Marseille 10e ci bu 19h jotee Reims-Lorient itam ñu ngi koy xaarandi ni ki ëllëg di duel des mal classés championnat bu Angleterre ñoom itam dañ daal di door seen 5e journée ni ki ëllëg di samedi di jongante yu nar a am solo diggante ko féete ci bopp raw gàddu gi moo di Everton ak ñi di waa Liverpool di équipe tenante du titre jamono gi féete ci juróomeelu place bi ci classement bi
choc bi nag diggante Arsenal lay daal di doon ak ñi di waa Manchester City. Arsenal moom mooy fekk Manchester City Arsenal ma ngi féetee si ñeenteelu place bi Manchester City féetee ci fukkeel ak ñeenteelu place bi ñëpp jàpp nañu nag foofu moom du seen place ba tax na am nañu yaakaar ni ñii lay jongante dana am solo loolu ëllëg ci championnat bu Angleterre Papa Ngagne. jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne ñu gërëm ko bu baax mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi ñu daal di dikk dal ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Savon de Marseille Alphé seen Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen savon créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. jërë ngeen jëf kondo bin rey sa maam fooy seen lu ñuul te daw ba raw say tànk woppi coronavirus jekka importé yeeg ni ñu ne tàmbale ne xus ci réew mi kilifa yi réew mi lu ñuy ragal mooy mu ne xës ci réew mi Le Quotidien nañu moo waral kilifa yi gàlluwàll wér-gu-yaram gi ci réew mi ak xeex mbas mi génne yeneen mesures yu yees ngir kar ka importé yi waa ministère de la santé ñoo def ab circulaire boo xam ne lañ ca xamle moo di bu weesoo benn fan ci weeru novembre balay kenn di duggati ci réew mi da ngay wane aw këyit wuy wane ne def nga test juróom-ñaari fan laata ngay dugg ci réew mi ba mu wane ne corona woo dogal boobee journal Quotidien tegal ñu ci ne ko jël wax nañu ne ku ko xëtt ba dugg ci réew mi manes na laa delluwaat fa nga jóge woon maanaam rapatrié la compagnie bi la yeb ci roppalanam bu dugale ci réew mit ay daan mën naa dal ci kawam ci kaw dogal yooyu journal Le Témoin li mu ci gis moo di Sénégal mi ngi ñag boppam ndax bëggul ñax goo di lakk-lakkaale gu tooy réewum France ak ni fa mbas ma ne xusati ñuy waxi deuxième wàgg yooyu la ñu bëggul mu wàgg si ba ci Sénégal moo waral ñu ne balay kenn di jaarate ci avion di dugg ci réew mi da ngay def test Covid 19 bi ba mu wóor ne lu wokkutub dërëm wokku la ngay soog a dugg cas importé yi la ñuy daw ndax ci diggante fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre wàññi nañu ci réew mi juróom-ñaar fukki cas importé docteur Abdoulaye Bousso njiital centre des opérations d'urgence communautaire xëy na di waxtaan ak wàll observateur ci tolluwaay coronavirus bi ci réew mi ubbil yéenekaay bi Adama Dieng bu journal bi laaj na ko ne ko juróom-ñaari fan ak lu teg bi ñu génnee ci màggalu Tuubaa gi ak léegi ndax manes naa am takk bu wér ci li événement boobee jur ci coronavirus bi docteur Abdoulaye Bousso ne ko ñoo ngi soog a romb semaine bu njëkk bi nga xam ne bu jàngoro ji doon law ci lay gën a fëse waaye yàlla def na ne semaine bi weesu na te dégguñu dara du ca Tuubaa du ci yeneen dëkk yi ci réew mi semaine bi ñu jëm nag bu melee ne semaine bii ñu weesu xel dana ci gën a dal ñu dali ci Soleil national mi ngi ñuy wax ne suñu réew di Sénégal donte dooleem demewul noone ni mu taxawee ci mbas mi fexe ba ëppati loxo juróom-ñaari weer ci weer yu mu dëkke ko bari na ci àdduna bi ay réew yu roy ci moom kenn umpalewul ne woppi coronavirus ji bari na lu mu yàq ci système sanitaire u réew mi waa Grand Place dañu moo waral conseil économique social ak environnemental joxe ay recommandation di digle ak i tegtal yooyu jàpp na ne buñ ca jaaree dinañu mën a ñoŋal système sanitaire bi recommandation yi ñeent lañu waa Grand Place tegal ñu ko ci xët mu njëkk a fecc taxuto mu jëb géew yëral xët mu njëkk source wa kuréel ga ñu samp ci assemblée nationale ngir mu wut ay xibaar ci koppar yi ñu nattal xeex waame gi ana nan lañ ko doxale journal bi xëy nañu baaxee listub kilifa yi ñu jot a déglu ci wàll wi Aly Ngouille Ndiaye la Abdoulaye Daouda Diallo Abdou Karim Fofana Serigne Mbaye Thiam ak Lansana Gagny Sakho njiital ONAS njiital maire bu ville bu Kaolack di Mariama Sarr Walfadjri nee nañu gaañu ñoo nga ca kawam maire la bu ñu bëgg a jële ca maire ba Aminata Touré Pape Demba Bitèye ak Diène Farba Sarr ñoo ngi ciy tànkam daas nañu seeni seel ba mu ñaw toog di xaar bésub màttante tëdd ji lal ju nekk moo xam ay màttam Pape Diop mi ñuy ŋàññi aw doxalinam ci assemblée nationale ak di yéemu ci absence am yu bari ñi koy jàppal tànk tontul nañu ko ay bañam ci journalisé ko waa bokk gis-gis nee nañu absence yi Pape Diop ci assemblée nationale ku mu yéem sam xel guddul ndax Abdoulaye Wade doon na fi député ba ni mu wàccee musuta teg tànkam assemblée nationale te du moom rek ne Moustapha Niasse mi jiite tey ji assemblée nationale falu na député ba follee ko tànk musu ko teg assemblée ensemble maanaam ñun ñëpp nañu daje ci xët mu njëkk Source A rappeur bii di Mouhamed Fall ñu gën koo xam ci turu 10 000 problème Source A nee nañu ginnaaw bi ñu ko jàppee ci màggal gi ak yamba tribunal grande instance bu njaareem àtte na ko ba tëj ko fukki fani kaso ak juróom yamu ca ndax njañ yi mu yoroon di rasaya dagg nañu ko muy 10 000 problème ak benn léegi. Savon de Marseille Alphé seen Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen savon créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. xibaar yi gis-gis. jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu gërëm ko bu baax ci yéenekaay yi ñu dikk daal ci gis-gis ponk bi ñu fas yéene waxtaan nag di yéene bi tukkee ci conseil économique social ak environnemental ci ñu yeesal li nga xam ni moom moo di système sanitaire bi maanaam paj mi ci biir réew mi ban gis-gis la ci ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu bokk na ci kii di Mballo Dia Thiam ba fas nañu yéene ànd ak moom ci waxtaan bi moom mooy secrétaire général bu SUTSAS docteur Oumar Konaté mooy secrétaire général adjoint bu association bu clinique privée yi nekk ci Sénégal waaye mel na ni Mballo moom jàppandi na Mballo ñi ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Pape Ngagne.
voilà donc ponk bi ñu fas yéene waxtaanee lan nga ci gis ak ban xalaat nga ci am ndax jombul ne yéene boobu du rek yéene conseil économique ak social waaye yéene la boo xam ni ñi ko seq daanaka ñi ko am ñëpp bari na waaye fan lañ ko war a tàmbalee ak ban gis-gis nga ci am. waaw loolu dëgg la bon yàlla def na man boole woon nañ ma ci experts yi doon joxe communication yi keroog le 1er octobre fële au conseil économique et social. bon li ci am solo mooy gis-gis bi ci système bi. nu mu tëddee ak lu la ñuy def ba mu gën a ñoŋ. pour que feebar bu mel ni bu ñëwaatee wala bu ni mel ñu mën a gën a mën a aw. waaw mais li am solo mooy feebar bi daf ñu fekk li ñu naan benn état des lieux maanaam hôpitaux yi nga xam ne nii ñoom ñoo doon recevoir malade yi dafa am situation bu ñu nekkee woon. alors que du ñoo ñoo waroon recevoir malade yooyu ci moment boobu. parce que bu ñu nee centre des opérations d'urgence ak yu mel noonu centre yi dafa waroon nekk fu nekk pour que bu fekkee épidémie am na ñu yóbbu fa maladie wala bu fekkee am na catastrophe loolu moo tax centre boobu door a jóg depuis bi ñu amee feebaru Ebola boobu la. wante nag li am solo mooy hôpitaux yi bi mu ñëwee songu nañ leen ba finalement malade yi waroon dem ci hôpitaux yi sax dañoo daw ba finalement mu nekk ay problème yu dul jeex wante nag bi hôpitaux yi feesee tamit obligé dañuy dem ci hôtel yi. finalement tamit hôtel yi tamit mënuñu woon continuer loolu. ñu finalement ñu changé stratégie daal dem ci approche communautaire maanaam dellu ci communauté bi pour que ku ci nekk sa kër fa nga nekk ñu fekk la fa tout à fait donc loolu mooy dafa wane ay limites yoo xam ne ay limites objectives la d'accord ba tax na nag il nous faut donc ci recommandation yi ñu jublu ci joyanti loolu yëpp d'accord ndax mënuñoo jàpp ni aussi mbas mi jàngoro la ju xaw a jur saafara li tax ñu wax loolu mooy tey nañ ñaan yàlla mu jóge fi waaye mbas mi tax na au moins ñu mën a def benn budget bu am solo dugal ko ci wàllu paj mi et que lu aju itam ci plateau bi ci yenn gox yi am na foo xam ne élevé na tout à l'heure ci xibaar yi ñu ngi joxe benn information que Tamba lu jëm ci réanimation jox nañ leen benn lal est-ce que jàppaloon itam loolu mën na nekk lu yëkkati tuuti plateau médical bu réew mi. waaw loolu la tubaab di wax menace nga transformer ko en opportunité. li am solo mooy njàngat bi ñu ci am mooy système de santé yi dañoo tumuranke ci lu bari. parce que par exemple bu ñu nee droit à la santé ku ci nekk daf ci war a profité mais droit à la santé aussi boo war a fajoo da nga war a faju bu fekkee ni feebar bi ñëw na hôpital nga war a dem parce que hospitalisation la. wane nañ ni nag hôpitaux yi donc mat seen lim bi donc manqué na. équipement yi nekk ci biir manqué nañu mais nit ñi nga xam ne tamit ñoo war a animer équipement yi aussi dañoo manqué ci lim manqué aussi ci qualité donc moo tax mu am jafe-jafe yooyu lépp d'accord ba tax na nag même président bi dégg ngeen mu ne dana def ay investissement wu 500 et quelques milliards ci système bi parce que loolu mooy après Covid pour que sax ñu mën a am li ñu naan sécurité sanitaire parce que bu ñu wax sécurité alimentaire war nañu wax aussi sécurité sanitaire si nekk ñu jéem a lijjanti say mbiri bopp parce que kenn mënutul mën a maanaam sukkandiku si keneen ki ñun nag ci suñu gis-gis newoon nañu ni réforme yi bu ñu koy commencé ay rupture lay doon maanaam li am solo mooy xaalis moom bu mat pour def ko ci faj du am jamais moo tax ci prévention bi la ñu war a def maanaam prévention bi nag même comme ni ko mais prévention aussi mënoo ko def ci lu mel ni mbas wala Covid kenn mënu ko prévoir kenn mënu ko prévenir waaw si mën nañ ko prévenir parce que li am solo mooy comme que xam nañu feebar bi ni muy ñëwee li ñuy def may mesure barrière yu mel noonu prévention la même bu dul loolu yeneen feebar yi fi ñëwoon aussi dañu ne dañu agir sur les déterminants de la santé maanaam da nga xam ne feebar bi foofu lay jógee du fa war a mën a jógee ñëw ci nit ki wala bu ñëw aussi du nekk ci proportion yi loolu la ñuy wax prévention boo gisee maanaam poliomyélite boo gisee choléra feebar yooyu yëpp dañ leen prévenir ak la vaccination yeneen ñu prévenir ak yeneen mesure ba tax na léegi gisatuñu leen presque même paludisme aussi. waaw mais xam nga yooyu ay vaccin dafa am ay vaccin dafa am mais li nga xam ni par exemple day ñëw ba pare nga doog ko jàngat pour mën a am vaccin loolu est-ce que lu ñu mën a waajal la. waaw mais li ñu mën a waajal parce que loolu aussi feebar boobu fan la jógee ci ay li ñu doon lekk lañ doon jógee mu ñëw ci nit ki. mais lan mooy prévention bi prévention mooy comportement yi maanaam prévention il faut que ñu agir sur les comportements. mais bu fekkee lekkee wuñ ko ci biir réew mi nag. bu fekkee bu dee lu ñu lekk la mu indi feebar bu fekkee lekkee wuñ ko ci biir réew mi yan matuwaay nga ci mën a jël par exemple ña ngi ko lekkee bitim réew moo xam Chine la moo xam Amérique la moo xam feneen la. waaw mais xam nga Chine
ba mu nekkee Chine ñëwul woon Sénégal amu fi woon. mais il a fallu que mu am benn cas importé indi yeneen. mais bi cas importé boobu ñëw aussi am na ay mesures yu nga xam ni waroon nañ ko mën a jël. am na jëloon nañ ko parfois pour que mu wàññi jokkalante bi maanaam ñu naan booy sëqat masque beeg yu mel noonu lavage des mains ak distanciation. yooyu yëpp nekk na ay mesures mais yooyu ay mesures de prévention la. heureusement sax wax nga ko sax non seulement mënuñu prévenir yenn yi mais aussi garab faju ko ba léegi vaccin faju ko moom feebar boobu la. ba tax na nag comme que njàngat bi mooy ñu jéem a fexe ba prévention mun a am ñu fexe ba jumtuwaay yooyu ñu koy appliquer fexe aussi ba fi ñuy faj nit ñi aussi mu nekk ay lit de réanimation wala lit simple ñu fexe ba mu nekk aux normes loolu moo am solo et puis hôpital bi gën a jege malade bi. hôpital bi gën a jege malade bi mais ñu fexe aussi ba malade aussi buy dem aussi du dugal loxoom ci poche moom la ñuy wax financement holistique du système. donc yooyu yëpp nekk na ay ruptures yoo xam ni war nañ ko mën a def fexe ba fi nga xam ni xel ni dañ koy faje conditions yi war a fajee ñu faj ko fa parce que wax nañu réforme hospitalière wax nañ ko sànq ci français. mais buur moom moo ni hôpital si boppam dama bëgg mu nekk entreprise mais du nekk entreprise bu nga xam ni day def koom ñu ngi di ko séddoo mais day nekk entreprise bu nga xam day équilibre ay comptam mais bu fekkee nag def nañu réforme boobu hospitalière. lan nga ci gën a xaar ci réforme yooyu ci loo xam ni lu priorité la lan nga ci gën a xaar yow. waaw li ñu ci war a xaar mooy équipement yi parce que hôpital bu fekkee ni bi ñu koy jox subvention bi ñu koy jox matul ay charge infrastructure ak équipement ay bor lay dundee équipement lay dundee équipement yi aussi day nekk ay équipement de pointe aussi mais équipement yi aussi mu am fu nekk parce que munoo équipement benn am fenn rek nga def 200 kilomètres pour def beneen équipement donc loolu aussi dafa am solo ak ay maintenanciers yu ko xam équipement yi waaw maintenance aussi wax nañ ko parce que loolu aussi am na ci solo parce que équipement bi bu fekkente ni amul ñu ko xam voilà mu ngoog il faut que ñu def équipement bi am ñu ko xam moo tax école ñu ngi insister encore ci école bi nga xam ni benn dong la Diourbel muy école de maintenance surtout maintenance hospitalière ñu fay fexe ba ingénieurs yi di fa génn ay ingénieurs biomédicaux ak yeneen catégorie d' ingénieurs pour que ñu gën a mën a saytu appareil yi fi nekk sinon aussi dañuy dem di def service après vente di topp ñeneen ñi nga xam ne xamuñu fu ñu nekk wala léeg-léeg sax nga leen di fay xaalis bu dul jeex te xaalis boobu mën na yem fii ci réew mi tout à fait ñu mën aussi saytu yeneen équipement yi nga xam ne tamit hôpital dina ko soxla mais aussi centre de santé ak dispensaire yi war nañ ko mën a soxla jërëjëf Mballo ñu ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal di fàttali ni ponk bi ñu doon waxtaane tey moom mooy yéene bi tukkee ci conseil économique social environnemental ci ñu réformer yeesal système sanitaire bu réew mi gis-gis boobu ci la ñu doon taataan xalaatam moom Mballo Dia Thiam nga doon ci xaarandi nag docteur Oumar Konaté waaye jàppandiwul ñu koy gërëm bu baax waaye ci jaar-jaaram bi nga xam ne def na ko itam ci 12h bi kon mbokk yi mu nekkoon xibaar yi diggu njolloor gi ak rajo Futurs Médias Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi Yacine Pouy nekkoon ci digital bi ci réalisation bi Mohamed Ali Mouba moom moo ci nekkoon ci yaatalu ko xibaar yi ngeen àndoon